Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko fan yi ci ginnaaw gis ngeen ni ko waa DC def sukkandiku ci article 230 231 232 ci code pénal ndax ñoom dañoo jàpp ni ku ñu condamné contumace automatiquement dañ lay raje sukkandiku aussi tamit ci article 28 ci li nga xam mooy code électoral waaye contumace buñ la xasee ba téye contumace bi day jeex te ku ne xam nañ Ousmane Sonko dañ ko téye kon contumace amatul loolu moo waral bi nga xamante ne jëf nañ jëf jooju te jot ndigalul ministre de l'intérieur jot ndigal ci président de la république ngir ñu bañ a jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage parce que administration du def lu mu laajut ndigal bi mu demee lañ ko wax mooy dañoo jot suñuy RAC yi mënuñ leen a jox fiche parrainage parce que lii ñoom tamit avocat yi dem fi nga xamante ni fa la mbax ne doon na benn muy tribunal de Ziguinchor déposé fa li nga xamante ni mooy pour que ñu annuler loolu yàlla dogal na juge bi nga xamante ni mooy si Samba Faye def lu am solo loo xam ni histoire dana ko marqué ci courage am ci détermination ci wax ngir dëgg ngir yàlla te xam ni lépp day jeex mu ne lii nga xamante ni moom la administration bi def tegul si yoon kon Ousmane Sonko nañ ko delloowaat li nga xam mooy ak yelleefam ñu di ko rafetlu bu baax loolu nag day wane ni ba tey am na ay juges yu fi nekk yu pare pour dox dëgg defal yoon pour que avenir Sénégal jëm kanam loolu nag bu amee ñu ñëpp tey képp koo xamante yaa ngi woote démocratie si réew mi woote justice si réew mi yaa ngi jàmbali xam ni justice baa ngi tàmbaliwaat génnaat di wane li nga xamante ni moom lañ ko doon bàkki loolu nag am na ñu koy rafetlu di wax état nu mu gën a gaawee na jox Ousmane Sonko ay fiches parrainage parce que yoon moo dogal beneen bi di ñaawlu taxawaayu ascenseur sur l'État parce que ascenseur sur l'État bu demee tey ba juge bi jël décision moom muy contredire juge boobu noonu ngir bëgg-bëggu Macky Sall yow yaakaar naa lu ñaaw la te ku ne xam na ni ascenseur sur l'État état la fi nekkal ndax ñun peuple bi Ousmane Sonko day demande sociale si ñun pour mu nekk candidat ndax ñun li ñu soxla man bu ma dee nekk candidat jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñëpp war nañoo nekk candidat ba ëllëg képp koo xam ne gañ nga danaa dañoo gën diw moo tax nga gañ kon demande sociale la Ousmane Sonko nekk candidat te day nekk candidat par A et par B pour mu leer Macky Sall du moom mooy téye Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk candidat Ousmane Sonko mi ngi aji si peuple bi te lim leen war a defal yëpp defal na leen ko kon peuple boobu nag moom moo si des pour ñoom ñu dellu njukkal Ousmane Sonko ñun liñ si war a def ñu ngi koy def depuis 2021 ba tey ñu ngi si côté peuple bi bu nekk si côté peuple nekk nañ si côté ndax ay gor lañ du ñu fàtte démb suñu mbokk la suñu xar la te askan wi ñoo ko yóbbu fi mu nekk comme nit ma yóbbu man fi ma nekk ba ko mu tudd xam ñu xam kon loolu bokk na si li nga xamante ni mooy dinaa ko wax mooy Ousmane Sonko situation bi nga xamante ni moom la doon dund tey ñëpp mën nañoo jàpp ni candidature am kenn laa la wax fii may wax ak yow amul benn yoon benn souci bu taxaw pour barrer candidat Ousmane Sonko bu suba doon élection day bokk te ñi ngi ñaan état bi jël ay responsabilités am ci li nga xam mooy décision justice pour Ousmane Sonko mën a bokk comme numéro am yëpp bokk